Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. gis ma awma vraiment benn ko nga xam ne proche bu nga xam ne mu ngi nekk ci situation yooyu mais dañu gis que ne situation bi dafa déplorable parce que jël ay des centaines de personnes ba boole leen ci benn nekk bu nga xam ne dafa restreinte loolu c'est pas normal dañu war a améliorer conditions de vie prisonniers parce que tamit am nañ ay droits. man Diop. waaw. waaw xam nga lu xew Rebeuss yow Diop. waaw Rebeuss de dégg naa fan yii gars yi dana leen geret waaw xaw ma nag la leen geret waaye sénégalais yëpp leen war a jàppale ñi nekk ci biteeg ñi nekk ci biir ñëpp jàppale leen ndax conditions yi ñuy dund neexul. sama gis-gis xam naa ne loolu lu metti na wax dëgg yàlla metti na jël nit lax ko jant bi mënul ñàkk léeg-léeg nga gis benn délit bu nit def nga lax ko jant bi ak lu waay mënti def rek soo ko tegee ci bërëb da nga ko war a poursuivre nga àtte ko. ah loolu moom du yoon loolu moom ñoom rewante bi rewante ci ñoom ci kii la ci état bi la ndax état bi ci boppam moo leen war a def ay conditions yu wóor tegal leen ay conditions yoo xam ne ni ñëpp la ndax nit ki moom ki àddina moo demee noonu am na ñoo xam ne defuñu dara noo nga fa am na ñu def dara noo nga fa. soit buy génn mu génne suñ koy amaan ñu amaan ko mais jël ni tëj ko des années te jugé woo ko baaxul parce que boo yàggee ci kaso bi da nga yàgg ñàkk sa liggéey sa famille yenn saa dina jaxasoo yow boo génnee benn stabilité bi dootoo ko amati te benn insertion bi tamit dafay metti di nga ñàkk sa liggéey ñàkk lépp. condition de vie bi dafa déplorable nañ ko améliorer te bu ñu génnee aussi nañu leen insérer ñu def ay insertion sociale la ñu war a def am ñu leen di suivre au moins par comme ça ñu bañ a def yenn acte de délinquance yooyu wala yenn acte de criminalité yooyu ñuy def ñu bu ñu leen doon am suivi wala ñu am ñu leen di booleel au moins ñuy wax ak ñoom leen rééduquer kon defe naa ne am na ñoo xam ne bu ñu demee tamit dootuñu dellu si waat. nit moom bu fekkee ne dem nga ban jàppul la nu téye la dan la war a jël teg la ci ay kii yu leer daal di àtte la daan ne la nangam ak nangam kat war nga ko tëdd bu ko defee ñoom bu dinañ xaw a soulager am nañ 2 ans yoo xam ne war nañ ko tëdd dinañ soulager wu tuuti quoi waate jël la def la benn mandat d'arrêt pendant 5 ans 6 ans wala 6 mois loolu du yoon. mais da ngay gis koo xam ne dafa génn du mat sax 1 mois mu delluwaat donc kooku lan la jëlee foofu am na ñoo xam ne prison la ñuy yàqoo am na ñoo xam ne prison fa la ñuy nekkee homosexuel fa la ñuy continuer nekk bandi ku ci amul jom lool doo jël ko yoon bu baax. loolu du yoon moom loolu moom du dëgg du yoon loolu du yoon ñoom nag noo yor yoon da ne yoon la ñuy àttee waaye bu fekkee ne ñoom loolu la ñuy doxal loolu du yoon. révolte bi moo mujje loo gis dafa am procédure waxtaan la y a des chefs de chambre am na ay chef de xawma lan ci biir ñoom ñooy waxtaan ak ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu war a wax. waaw mais li ma gis daal ñu jàll leen noonu entassé wu je l'ai suivi l'autre jour mais metti na parce que sax waa ji wax na ba ne pour ñu jóg sawi sax dañuy def ci ay mbuus bu ñu jógee ñu jox ko chef de chambre bi c'est tellement entassé ba sa yaram day daw keroog loolu ku ko seetaan képp ku fa am mbokk boo tëddee guddi nelawoo yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee ba juboo peut-être qu'il y a une lenteur ma gis naa ko suivre naa ko am na ku ne affaire bi dafa yeexoon trop dafa am lenteur négociation yi peut-être loolu moo indi révolte bi mais révolte moom wax dëgg yàlla lu xaw a mujj la. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.